يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا كوكو دال دافا ورا دي نده ترينا بو نيتا wallahi jarbat ma amone luma gënal man ko non dem na bu yag do lu ñuy waxat sax suma ko gisee han oncle suma xol day tang jir ah wa naka lañu def way nak sa yaay ci bopam man momo jox problème def nako be door na sa yaay kraw te teyumako tey wax nga ne ma xame be leg suma loxo mu saté bu sax mo def lolu yépp wa way comme say daf ko bëgg kay wala mo bëgg say xawma naka la ko mëna wax ki da bëggul suma yaay alu tanga ne bëggugo te loko wax neex na say ndax su bëggon suma yaay ah suma yaay mbokam du fi fièvre nek sa hôpital da wax deug ak yaa ki nek fi di lan bëgguma ko wax sax non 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 di lan daf la door wala dooruma daf la saga ci ginaaw nekuma fi xana nek fi ni di caisse janhay xarit suma yaay bu fi ñew caisse nako xa nga ñoo fi ñewon ci suñu ginaaw man dal mako bëtta ndax gisuguma legi fogul neewon sax man mang ci keep ma fekka fi suma yaay xarit mu ngi tok fi ñom ñaar ki di wax wahi romantique bo xamne sa jëkkeer yaa ko waawo diko wax ndax bam koy wax ne sa bugul suma yaa ya deg lo yow sa bop mako deg bes bobu na fekk mako xifal dama ko funane dama ko wone mu fecce ma funane ndax budul lo nako wax suma yaa dama ko fecce lo be ah lolou tay bam yoro dama ko bugul camera video ko nga ko ronda boko video ci ngay am def la okay wa alaykum assalam wa rahmatullah ñu ngi sant yalla ba def ñu ngi sant yalla ba tay la ba naka ba def lo dara xaram wi tay kay ah okay xaram wi tay kay naka fi nga demone fo demone ci marché defal ba ko tay dama demone ba ko tay man yaay ba ko tay ten ba fofu la demone wax nga deg yow mën nga jog nga dem def sa activité sa yaay mom wétal na mom wa wétal na ma de wax deug fa yalla Tior, nga wax mu tang bi ma jele Magnay. Waaw. Bu don waxu kete da damay sante Yalla. Waye bir buy daw la ci rax bo xam te mu bir du koro man xawma li la. Na lo lek yow. Man da naka lek ma dara lax dem ci guddu yep xam man mom sama soxna ci bi mi delu hopital be fa am and ak mom gungé ko da naka bu mako gungé ba mu dem hopital ba non la ñewate te lek ma dara waye bir bi dal. Dama yaakaani nak nam muru yi la. Nan mburu yi na la ko so yo lek bo gene ci waaw nan mburu yo mom bo mom gambi diko tey ni waaw ebe mom bëgg mako ndax dafa forox sa way xaar ma ci meeku ñu dugg ci dugg lool dal moy affaire bi dafa ba na kon ci inshallah Zainaba kay Zainaba gido sa dalak asa onkul mo modou gidi man to onkul ak limu ko wax djuge man yaay ak bir buy daw sama bir bi nan gur kon mom limu toge da bëggon dem ba Ankul nga baye xel ni amna ko lay xaar day nga ku nek ci bus di wax mais nga baye xel ni mako jëm nga tok fi dina xaar nga tane li mo yaq dekk bi nga sa way limuy tok yep mi ngi togal ak bëgg tek bo bëgge tek do dugg ci bus bi tek ah wa day na bakay dana do dina sama yaram bi ñakk na to rek ko mané fandan ka rek sa onkul ni lay yagge ci tous ah sa onkul xabiram day daw yow na ah defal ah onkul nak meexul ba meexul mais fim toll ni situation bi dafa nek ci jappale ba
يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء.